jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñu pàq di baal ñu pàq di ñaan ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla même yërmande yàlla na yàlla yee sa yërmandeem ci ñoom contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu war a jàkkaarloo ak yéen ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb puisque ma toogal tey xam ni champion la Albourakh moo woote woon arène nationale le 19 diggante ki nga xamante ne nii mooy Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago waaye moom mun combat préliminaire yoo xamante ne nii macha allah nee naa leen combat bu ci nekk grand combat la woon Bouba bu Malika ñëwaat ak beneen exploit yu rek nga xam ne mooy Mbacke Faye ci li nga xam ne mooy dër bi parcelle ak li nga xam ne mooy yëmbal macha allah mu jëli 3 points avec la manière gis ngeen ni mu bëree démb ak nga xam ne mooy Mbacke Faye wanewaat na boppam boolewaat na boppam ci làmb dugalaat na boppam ci biir champion yi macha allah ñu ngi koy félicité di encouragé bu baax Mbacke Faye mais di encouragé aussi ñi nga xam ne ñoo ñàkk ñëpp ñu waxtaanee ko waajtaay bi liñ ko gis ci sortie yi bariwul ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy futur bi mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ñu leen di fay leen jox seen wàcc waaye leen nuyu bu baax ginnaaw bi sant yàlla la félicité bi sant suñuy ñaari waajur waaw di sant suñu sëriñ sëñ Bassirou Kane di ko ñaanal bu baax di nuyu waa Daaru Kane bi yëpp waaw waa Medina Fall bi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax nuyu ku mel ne jëriñ Mor waaw ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax di nuyu benn baraak Malika tali bu xonk yëmbal Caaroy Buun Pikine bàyyiwuñu kenn ba croisement ñàkk rob daaru cub waa carrière waaw bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyuwaat ñëpp di bëggee ñëpp di ko am kontaan si ñëpp. macha allah am na solo waajtaay bi nga xamante ni moom nga doon waajal Mbacke Faye ku ne xam ne ni waajtaay bi am na nu mu demee woon parce que ku ci nekk yaa ngi naan waruma daanu ci diggante parcelle ak fi nga xamante ni mooy yëmbal waajtaay bi waajal Mbacke Faye ak yeneen adversaire yi ñoo yem wala amoon na tension ci date 100% yëmbal bi nga xam ne dafa taxaw. donc combat yi ñu nga doon waaj ànd naa si ñoom si war a àndal ñu pare ko amuñu si benn pression waaw amuñu si benn pression ñun xam nañ ni ñoo mën ñoo ëpp doole waaw 100% parcelle ak bu yëmbal bi xam nañ ne ñoo mënul parcelle ñoo leen gën a ñeme lu metti foofu waaw moo tax ñun duñ mës a toog ba xalaat leen si dara waaw ñun ñu entraîné bokkul waaw ñun dañuy liggéey doole xale lañ waaw nekk ñu fay ñu liggéey ay jël ay weñ wala ne si terrain bi di spectacle nit ñi dañuy seetaan non non ñun dañuy liggéey entraîné gëm suñu bopp waaw. macha allah mais gis nañ ñu ne Bouba Mbacke Faye moo ko njëkk a bëre yow nga ni dama wàcc parce que amu woon adversaire nga dugg biir parcelle dese fa yewit ay adversaire ñu jox la fa Mbacke Faye nga jël ko ñëw bëreeg moom avec la manière gis nañ combat bi nga boo ñëwaatoon ci li nga xam ne mooy combat bi. waaw maa ngi Mbacke Faye loolu woon du woon làmb ndax Mbacke Faye dafa yàgg si yoon bi ñun ñu ñëw romb ko waaw ñu romb ko ba pare retourné waat ñëw jëlaat ko bëreeg moom ñu ne woon moom si làmb ñu nag ñeneen la woon si làmb waaw yeneen champion ndax fii nag champion ñoo nangut a jël champion yi quoi loolu la demee gars ñi di jël champion ñi di bëre seen biir waaw loolu moo tax ma jël Mbacke Faye de waaye yàlla xam na ne maa moom du woon làmb waaw làmb yi tamit ba mu taxawee dégg nañ ci façon coow ne ay war koon jël ak damaa gersoog Mbacke Faye moo la bu dool dalaa daag ba risque la teew tamit ñu boole ak ñu neex ak ñu nakar yëpp te nekk suñuy entraînement ñun xam nañ suñu bopp ñu gars yi xam ñun xam nañ suñu ñun xam nañ luñ mëne waaw ñun duñ diggee si géew dañuy def nit ñi gis waaw luñ nekk si micro nii rek di wax di jëmale si ko noonu ñu dañuy jëf. moo tax ñu gis confiance bi nga xam te ni Bouba mi ngi ko doon dégager heure boo nee Mbacke Faye loolu jeex na ñi ci ginnaawam loolu jeex na li ci ginnaawam est-ce que amul woon tamit lu ñu la dee te yëguñu ko. non deewuñu ma dara. billaahi deewuñu ma dara damaa xam lu ne si man newul si moom sañ-sañ lu ne si man newul si moom waaw man lu ma nangoo bëre comme moom am njaay joxal jëp moom loolu du ko def ak man ñëw. waaw ndax soo xool man ñi ma bëreel ñi ma jot a bëreel ñoo gën a tàng sa waay te dama leen a jàpp daal leen kon kii su ma jëlee dem ba jël Mbacke Faye wala ma am lu may tiis si moom wala ma am lu may sóor si moom si bëre may jàppante moom di xalaat kon ma bàyyi waaw. mais li ngeen bëree yéen ñaar bi soo ñëwee ci li ngeen bëree waaw Mbacke nag jàmbaar la champion la liggéey na si combat bi am na si doole trop am na doole trop ak ni ko jëlee am na doole waaw am na kàttan de da soo xoolee daa bañ ba sonn man maa perse sama doole rek waaw nga jël am si waaw. ni nga ko daane. waaw ni nga ko daane waaw dañoo bëre xeex rek daw jàppante waaw ma jàpp si ngembul waaw mu dóor ku ma daw wàcc def dem fële son daw xaar ko tourné ak moom waaw. ba tey yaa ngi naxaate parce que bii nii xalaatoon nañ sax Bouba bu ñëwee dina xeex mais mu ñëw indiwaat beneen façon bëri. waaw combat bi
xeex nañ ci tuuti rek ay cokkaas yooyu noonu xeex nañ xëy na suñu coup moo dugul rek waaw waaye pare woon nañ lépp pare woon nañ xeex pare woon nañ bëre waaw démb moom lu làmb ji laajoon rek dañ ko doon def waaw amaana démb làmb ji bëre tuuti la xeex tuuti la laajoon daw jàppante bëre waaw xam nañ ne yàgg si bëre lay jeexee suñ taxawoon noonu di xeex maa moom kii bu kenn mënul dóor sa morom mu daanu su ma ko dóor mu daanu moom waaw macha allah am na solo ñu ngi koy encouragé waat bu baax mais suñu ñëwee ci li nga xamante ne nii mooy futur bi fi nga xamante ni fi la Bouba jëm fan. waaw Bouba waa làmb xam nañ fu mu jëm waaw instant nii guddi guñ toll nii ku bëreetoo ak man danga maa ragal waaw guddi gi nii ku bëreetoo man danga maa ragal ndax jamono ñoom defuñu fi loo xam ne man lu ma deful amaana man lu ma def sax ñoom defuñu ko waaw kon làmb instant nii guddi gi boole na ma ak ñëpp boole na ma ak ñëpp koo xalaat rek champion ñu ma war a mën a may sax làmb boole nañ ñëw ñu bëre waaw lii làmb la kaf ak ree la rek ak foo jeex na bu jeex na ñu gis nga ne sama gaal foofu laa koy ser bi Parcelles pare gu ma sax ak ñoom boo waxee loolu kan nga bëgg a jël waaw Parcelles non man du ma man instant nii mu ne nii sa kanam bëre samay morom ba si kanam moo ma gënal waaw instant ñaanooguma benn mag chance non samay morom bëri nañ fa waaw nañ ñëw ñu bëre ñi nga waxal nag xam nañ seen bopp ñan la non man du ma tudd benn tur nit bi ko may Cissé wala ba ko may ñoom may waxal ñoom xam nañ seen bopp waaw des na fa Petit Lo waaw man daal du ma bëre ak benn mag daal samay morom laay bëre ndax xale laa du ma nekk fi di jël ay mag dem ba si kaw mu may sonal damay rayante samay morom nga xam ne su may xuus damay xuus ba dem si mag ñi yoo xam ne gars yi ñoo naan lii kat jot na nga bëre kii ma doog a bëre ñoom waaye du ma tëb man du ma xool bëgguma sax ku may xaalal yoon man ñu xaaw-xaam mi laay jaar nii dem sama yoon bët du ma teggi xalaatu moom avance Petit Lo bu duggoon waaw ñooñu maa ngi raw ñooñu du ma seen morom si laamu ñooñu lu ma def ci laamu defooguñu ñooñu du ma bëre ak ñooñu c'est comment ñoom bëre Petit Lo ñooñu c'est comment ñoom bëre Petit Lo nag boo dongalee mu dongali làmb la waaw na dem bëre ak ay moromam moom Petit Lo waaw Anaconda na dem bëre ak moromam Anaconda na bëri jeg ay morom waaw nañ dem bëre man sama bët teg naa ko feneen waaw Anaconda moo làmb boole moom te amateur yi bëgg ko promoteur yi woo ma bëre waaw dër bi diggante Parcelles la ak Pikine waaye dër bi Géejawaay ak Yëmbal mi ngi bëgg a doy waar de jaaxal nañu de waaw loolu kon si Géejawaay am nañ fa adversaire duñ jeex waaw duñ jeex de ay ñan noonu waaw ñu ngi fa adversaire duñ jeex Géejawaay waaw est-ce que seen xeexoo bi seen diggante gi nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw est-ce que warul jeex nag ci biir arène bi waaw avance bu ñëwoon dégg nga làmb bàyyi ma si nit ku ñëw dañuy bëre Boussine boole na leen ak leneen xeexoo bi ba laa bàyyi ma si nit bon Géejawaay dégg nga bàyyi ma ba nit avance bu ñëwee léegi dem fanaanoo ko avance Niang bu Ndaw avance bu fa munti ñëw bu fa mun a jógee Géejawaay ñëw fii ñu jël ko ñun bàyyi ñu dañuy bëre wax dëgg yàlla njool man ñoon du ma seen morom kooku daa daanu man soxla ma ko daanu daanu da koo tere doon champion soxla ma ko daanu ku daan laa soxla ku daan laa soxla kooku dawul sama yaram Niang bu Ndaw kooku dawul sama yaram bu leen ma may bu leen ma taxaw waay waaw bu leen ma waxloo si kooku waay kooku dawul sama yaram kooku amul lu may sóor si moom kooku du bëre du xeex kon la laay kii si Niang bu Ndaw am na grand frère yu ne Géejawaay la ñooñ nañ ñëw ñu bëre waaw ay grand frère yu ne Géejawaay te amuñu combat nañ ñëw ñu bëre yéen grand frère ñoo fa nekk ay Marley moo fa nekk ay Aliou Seye ak Fils de Balla ñoo fa nekk guy gi na ñëw ñu bëre muy yaay waaw booy bàyyi leen li ngeen def bu leen ko xam bu yéen tamit nag guy gi guy gi na ñëw ñu bëre guy gi si jëm boppam adversaire guy gi foofu Géejawaay sama adversaire guy gi la fa guy gi meen waaw guy gi ñeme ngaa jël adversaire avance am Bouba waaw su ñëwee léegi ñu jëndee ko ndox mu sedd naan nga naan ma ni laa guy gi laa fay bëreel guy gi ñëwul ñu bëre may ma sax ñu bëre guy gi la may chance nga jël waaw guy gi nag fan nga ko mën a jaar ay moromam nekk fa la moo tax mu taam guy gi waaw dama xam ne làmb la rek dañoo war a bëre rek xala lañ rek nekk si yoon bi waaw instant ni jamono ji nii amul ku ñu mun a bañ si làmb képp ku ñu bañ si làmb rek wala ku nangu da bëre ñu rek dang ñoo ragal ba ci guy gi waaw noonu la demee moom suñu grand frère la dañ koy ñaan chance rek waaw forcé wuñ ko nag si dara ñu mayee chance rek ñu jël waaw am tool yi jotoon am
avance bi duggoon na fa ñu duñ bëree ak moom tey moom dugg na fa daan ndax dafay delluwaat wala diggante ak Niang Ballo doxoon nañ ko fi ñi ne moo delloo ñi ne Niang Ballo moo delloo gannaaw Niang Ballo jógee si victoire mu jógee si victoire dañ ko leeral te nee na ku daan lay bëree. waaw ku daan laa bëri du ma bëre ku daanu Niang Ballo daa daan. waaw ndax guddi dama toog si lu wóor waaw Niang daa daan de. ñun pare nañ pour ñëpp te double moteur la daan. man daa am li ma wax sama morom laay bëre du ma bëre ak mag paa Niang Ballo lu Niang Ballo di nga xeex di nga bëri xale bu taw. sama morom la xam naa man paa laa man yow gën a nekk xale fu xale ngay bëreel kay Niang jeexal na. war nañ ñëw foo pare su ma dugal maa leen gën a nekk xale fu te maa leen dàkk bëre bi maa leen dàkk xeex bi maa leen dàkk entraînement yi lépp lu làmb di laaj pour jël ko bu baax idi keneen ko du Niang Ballo sax pare nañ pour jël ko ñun ci dew ñu Niang Ballo suñu xel neew si moom dawul sax suñu yaram combat bi lamb ko bëgg te yàgg nañ koo dox waaw dara na amateurs yi bëgg rek promoteurs yi ñoom lu ñu bëgg rek suñu ma wooyee ma waxtaan ak sama staff waaw suñu tegee lu jaadu rek mooy loolu ñu jël bëre ñu mettiwul seen mbokk luñ ko bëgg ndax am naa la seen mbokk dañ lay xool lu nooy dafay yóoru moo tax musul am mooy nag musul am mooy. idi waaw waay loolu idi war ñoo amul way ragal si joom genre combat Niang Ballo moo la def ay ree te nga xam li Niang di bëri nga ree. waaw nañ génn foofu waaye nañ ñeneen ñi champion yi passé ñeneen ñi nañ ñëw ñu bëre ah kon avancé est-ce que yow yaa ruuxoon comme nee nañ fii la dawee wala fee la dawee est-ce que moo ko ruuxoon kon. am na ñu ne seen ginnaaw dinañ ngéem dina indi man ñooñu laa bëgg a bëre waaw du ma ak ñoom tolluñu ma fii si bëre tolluñu ma fii si xeex naas ñu gis Bouba ni nga xam ne ni ngay màggee ci làmb dañ ñaan ndox buy jàllale day passé inaperçu Bouba doo gis coow li wala doo gis ne entraînement yi wala dara mais heure bu ñëwee ci làmb nga ni kii ban champion la lan moo la may. waaw entraîné rek ak déggal samay mbokk déggal samay staff kase luñ ma wax ma def ko entraînement defal nii ma def nii tey nii ngay def ma def nii tey defal lii ma def lii waaw déggal leen ku mel ne sama kosu Bamba da see sonn daa sonn si combat bi bu baax waaw ndax combat bi saa su ma ñëwee école bi laa dafa may jàpp contact loo ma physique loo ma def loo ma lu ne man nangu tey gisoo démb moo duggee si géej bi dama ko dafa feeñ waaw di santaa tamit suñ kosu tamit mbël moo tamit sonn na si làmb ji bu baax a baax ku mel tamit 100% bi tamit jàpp nañ si combat bi bu baax a baax a baax waaw lu ne def na lañ ma ko si entraînement contact loo nañ ma physique loo nañ ma liggéey loo nañ ma endurance waaw di leen santaat bu baax di leen gërëm. Bouba gis nañ xale yi léegi ku ci am benn combat boo xamante ne nee nañ war na mën a yéeg rek nga daal di jël vol Bouba la moo tax voyagé gul jàppale la wala moom moo bëgg a liggéey Sénégal. naa waaw nguur dañ ko kay affaire moom bëgg nañ ko moom bëgg nañ génn ut doole waaw ndax samay morom yi fi nekk ni ëpp ñu ma doole dàq ñu ma bëri te ñu ngi génn dem entraîné ji ñëw daan waaw kon amaana man tey ji su ma génnoon tey ut doole ñëw waaye roi des arènes bi sax mënu maa yëngal. Bouba amagoo doole. nga ne amagoo doole. non non amaguma doole de. yërëm naa leen yéen waa làmb ji wóor ñu lay jàppale damaguñ doole waaw di wax ñëpp waaw soxla nañ doole ku ñu jàppale suñu amee ñun suñu amee taxaw rek am jàppale billaa wala ñu ub làmb couronne bi dañ koy indi billaahi di woowaat ñëpp di woowaat benn baraak Malika tal bu xonk di woowaat autorité yëpp champion yi jàmbaar yi yëpp waaw ñu ñëw jàpp si affaire yi waaw di wax suñu si jàppee rek yàlla xam na ne léppay ñëw waaw wala nga tax loolu nga ko passé dama si benn interview am lu mu waxoon si yow boobu bëree ko Mbacke moom lu mu waxoon mu ne xale yi lay jël xamuñu la sa démb nga daan ko leen naa waaw Papa Sow jàmbaar la champion la sportif la day dund làmb moom xam na làmb moom su seetaanee mbër rek day xam qualité mbër te day wax si mbër lu baax waaw di ko wax mooy loolu di ko wax ñu ngi si ginnaaw moom la ñuy déglu rek waaw di déglu soxla nañu conseil bu baax a baax waaw. nan ngay daane ay njabootam ba naan soxla. dër bi wax ak dër bi sax daa waaw loolu du dara loolu làmb sport la rek sport la rek koo xamante ne su la conseil da lay jëriñ koo xam ne su la conseil da lay jëriñ wala ay waxam da lay jëriñ waaw loolu dañ koy soxla si moom waaw dañ ko koy ñaan rek waaw su dër bi jeexee su jeexul yëpp mooy loolu ñun dañ ko koy ñaan rek waaw dër bi moom ñun iri loolu du dër bi bilaay parcelle kii yëmbal Malika du dër bi du dër bi ndax ñun ñoo mën ñoo ëpp doole xam nga la mooy dër bi ñu tolloo doole waaw ñu tolloo si lépp waaw mooy métti waaw loo xam ne ñun ñoo mën ñoo ëpp doole loolu du dër bi loolu ñoo ko fa am dañuy ñëw rek sagage waaw di tàggatoo di nuyu waa di santaat sama gars yi bu baax a baax waaw di nuyu ñoom Babel ñoom am ñoom Mbaye Diouf ñoom Goura Zam gars yi ñoom
ñoom Fallou waaw gaa yëpp daal maa ngi bëggee bu gaa yi fi nekk yëpp waaw ñoom Mouhamed di nuyuwaat ñëpp waaw ñoo gis nañ taxawaay bi bu baax a baax waaw di santaan Malika benn baraag bi ba tey di leen nuyu bu baax di nuyu ñu jàpp si combat bi yëpp ku mel ne ñoom grand Lamine grand Bogo ci lambu jeune Abambar ñaaw waaw mafia boobu daal maa ngi leen di santaat bu baax di leen gërëma waaw di santaat maa ngi santaat ñëpp di santaat suñu waa koñ bu baax jigéen ñi koñ yeeg grand frère sama nijaay waaw ñoom ñëpp dañoo génn jàpp si lamb ji maa ngi leen di santaat bu baax a baax a baax ku si mel ne tamit Diop Ndiaye koo tamit jàpp na si combat bi da see sonn ku si mel ne tamit Bada jàpp na si sonn dafa sonn si lamb ji waaw ah waa juróom waa juróom jàpp nañ si combat bi waa njaayam waaw yaayam waaw ñoom tamit mooy loolu jàpp nañ si combat bi na la de Ibu Ibu borom jilaas waaw Ibu borom jilaas di ko sant bu baax a baax di sant waa Simla yëpp waa Jof yor gis nañ seen taxawaay si làmb ji waaw ak yaayam wala noonu la demee Ibu borom Jof yor ñëpp daal ñu ngi nuyu ñëpp daal di santaat ñëpp di santaat Bada bu baax waaw di santaat tamit Diop Ndiaye jàpp na si combat bi da see sonn ku si mel ne tamit boole tamit jàpp na si combat bi waaw jàpp na si bu baax a baax ku si mel ne tamit buur seeri caat waaw ñoom tamit ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw laat njóobeen lamb ji tamit jàpp na si bu baax a baax waaw di leen santaat bu baax waaw di santaat ñëpp ñoom Talla Diop waaw ñoom ñëpp dañoo jàpp nañ si lamb ji si naan Talla Diop sonn na si lamb ñoom daa waaw gaa yëpp jàpp nañ si lamb ji waaw waaw imam bu général Malika waaw imam waaw ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi waaw maa ngi santaan ñëpp daal di gërëm ñëpp waaw suñu limee dañuy juum waaw di sant nag mafia ëccëbi bi waaw ëccëbi waaw jàpp nañ si combat bi sonn nañ si bu baax a baax di lay wax nañ ma xaar maa ngi ñëw nii si kanam léegi ñu yoole ko waaw noonu la demee di santaan ñëpp nag ayca macha allah am na solo mi ngi noonu ba léegi buubaale woon nee naa leen mu nekk avenir ci làmb comme ni ma ko waxee léegi dabe na ba raw ay moromam mais jëm ci course bi nga xamante ne nii macha allah na ko gars yi may chance mu bëre ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax dinaan leen jërë ngeen jëf di kontaane ci technique bi sama ñaari góor yi nga xam ne ñoo ci nekkoon di leen ñaanal jàmm ayca jërë ngeen jëf